yéen ñëpp di leen ziar di leen sargal di féliciter bu baax a baax nag Dame li may njëkkee nag mooy jéggalu ndax boo nekkul maire am naa si part de responsabilité te xam nga bu baax li may wax dama ne man damay commencer di njëkk a jéggalu dama ne Dame bu nekkul maire man dama ne am naa si part de responsabilité mais balaa maa dugg si détail yooyu damay delloowaat njukkal bu baax suñu coordonnateur muy El Hadj Modou Ndiogou Ndaw nekk nit ku oyof nit ku baax ku ñu jàppale nag parce que nag peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp si mbagg ya te moom yàqul xaajalewul daa ñëw gën a jubale gën a uuf gën a boot ñu ànd ak suñu président Khalifa ñu bëgg ko nag te yàlla tax di ànd ak moom ba ñuy xele ba léegi te dara du tax ñu tàggoog moom itam tant que yóbbuwuñ ko pale ma dellusiwaat si li ma doon wax léegi dañoo ànd ak coalition ñu tuddee woon ko Yewwi Askan Wi mu amoon xëccoo bu métti bañ doon xëccoo bañ bëggee investiture yi ñëw Dame postulé keneen postulé nelawatuma guddi nelawatuma bëccëg ndax téléphone buy sonné waxal si sa booy bi dina yàq coalition waxal si sa booy bi defal nii defal nangam ku wax mu bañ ma woo ko wax ko la ma koy wax mu bàyyi lépp keroog la si géej a ngaan ma ne ko danga leen di bàyyi parce que yoon yemul si benn comme que jaral na leen lii lépp mu naa ma ne ko yow bàyyi leen ñoom ñi dem bu ñu gañee ñu xam ne liñ doon wax am na bu ñu gañewul ñun ñooy am ndam si seen kaw parce que élection dina ñëwaat fekkat ñu fii te amul doomi aadama bu mën a taxaw ba Dame du nekk candidat te bu nekkee candidat da koy gañe donc li ñuy ñaan mooy que yaakaar bi yal na bu mu tas yal nañu yàlla suñu borom may wér ak kattan bu ñu demee ba le 25 février comme niñ koy waxee balaa 18h du jot ñu dégg wiiw président Khalifa te loolu yal na ko yàlla def. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu ñëpp waa Mbëlëb ku ci nekk sa tur ak sa sant di wax ne ñëw naa ci dëkk boo xam ne ku ko miin la Mbëlëb yàgg naa fee ñëw yàgg fee ànd ak Dame boobu mooy sorti bi. allo voilà donc dama doon wax ne Dame favoriser bi mooy sorti bi ci biti noonu wax ko ñaari. Dame dama doon wax ne dëkk bi su may ñëw duma ko laajte dëkk bu ma miin la dëkk bu may ànd ak Dame ci combat bu ne tey bu ñu yegsee fii li ñu njëkk a def mooy félicité la liñ doon yaakaar ci yow yëpp ak di ko xaar ci yow yëpp gis nañ ko bi ñu yegsee ñu ngi lay gërëm président kontaan na depuis ñu commencé tourner ci région bi amuñ benn localité buñ demagum ay jeunes déterminés ànd ak engagement ak seen doole ak seen lépp daw 200 mètres dem jëli président fii rek la am loolu moom franchement depuis tournée bi commencé ba léegi en tant que coordonnateur régional Mbëlëb laa ko gisee te loolu ñoo ngi koy gërëmee la jeunesse de Mbëlëb ñu bëgg Dame ngeen ñu ko doyloo ngeen ñu ko gëm ngeen ñu ko topp ngeen yaakaar gi ngeen am ci moom yàlla bu ko suñ borom tas Dame dina profiter di féliciter su ma ko defee nag tey dina la jaaxal di féliciter le maire Cheikhou Thialla yaa ko féliciter ma féliciter ko bi ma fi ñëwee nga koy ŋaññi dama koo ŋaññi kon féliciter nga ko monsieur le maire maa ngi lay féliciter lim def yombul c'est pas facile bokku leen camp politique mu nangoo jël ay moyens jox la ko pour sa mobilisation jaar yoon jàppale la ci contexte actuel bii ñu nekk ak fi mu nekk ku courageux moo ko mën ku digne moo ko mën ku xam li mu bokk ak yow moo ko mën monsieur le maire soyez-en remercié
gërëm nañ la sant la wax ji du gudd ndax dañoo ànd ak sunu kilifa sunu yaakaar ñun duñ ay jaayil ràññe nañ soo ñu joxee fukki dërëm mu manqué ñetti dërëm buñ ko dankee danañ xam ne matul ki ñu àndal dañ ko doyloo ki ñu àndal ci politique amu fi maas ci Sénégal kii jëmm ji toog amul maas en politique ci Sénégal Senghor a ko formé jox ko Abdou Diouf mu doxal li muy doxal ci moom ànd ak li nga xam ne ni moom la am ci boppam mu mat sëkk ci politique ku ko yeb rek da nga koo xamul ku ko yeb da nga koo xamul mag ñi ñoo ne am na yar gu ne ci moom loolu ñëpp gis nañu mag ñi ñoo ne ku neex der la mag ñi ñoo ne doo dégg mu wax lu ñaaw mag ñi ñoo ne ku xam-xam politique ku ko am la kon loolu bu dajee ci nit ay boromi xam-xam ay mag seedeel la ko ay ndaw seedeel la ko te mu am diine lool luñ nekk ci politique bi luñ nekk ci tournée bi waxtu wi jotee dana bàyyi lépp dugg ci kër abu butéel jàpp julli waxtu wi continuer te buy julli kenn du ko photo buy kabaar kenn du ko photo ndax boromam lay waxal kuy wax ak yàlla amul ngistal ñu tuddee ko Khalifa Ababacar Sall ñu am ci moom yaakaar ñu ngi koy ñaanal ndax làmmiñ yu barke yàlla rek moo ko xam mën naa nekk ci làmmiñu gone mën naa nekk ci mbooloo mi koo xam ne bu ñaanee bu ne amin mu sotti kon ñoo ngi ñaan ci élection yii nga xam ne dañ cey jëm muy février le 25 février 2024 élection présidentielle ñoo ngi ñaanal Khalifa Ababacar Sall mi toog tey ci bërëb bii ci mbëllëb yàlla na ko yàlla def mu nekk président de la République du Sénégal dama bëgg ngeen wax amin loolu am na solo ndax bu ko yàlla defee te yàlla na ko yàlla def kuy jig réew mi la réew mi dafa soxla dal te ku dal la réew mi dafa soxla xam-xam ñàkkul ko réew mi dafa soxla ku xam lu ñuy teg ci biiru régime ku ko yàlla dénk la bu ko fi yàlla tegee te yàlla ko fi yàlla teg dana dimbale ndaw ñi dana dimbale mag ñi dana dimbale baykat yi dana dimbale jigéen ñi ndax borom yërmande da ngay am xol bu yaatu te yàlla moom la ko dénk dafa guddi te biñ jógee Lour Escale président du umpanteeg daam xam na daam ban détermination la am ak ban bëgg-bëgg ci moom mu ne ma daam biñ defee tournée départementale au niveau de Birkelane ñu ñëw ba Jamafara il faisait 2 heures du matin ma oo ko mu ne ma président su ngeen ñëwee bu ngeen ne peep dëkk bi ñëpp jóg kii il est prêt à tout moment 2 heures du matin buñ ko owoon mu mobiliser mais day fekk ne président moo bindoo bëggul di déranger kilifa ndax dëkk bi nag dooy gone rek fi tëdd lu nekk fi kon am na ci waxtu yoo xam ne du ko bëgg a dugg ci dëkk ak sonorisation mu ne nañ bàyyi ba beneen yoon far ndog am mu am ngant goo xam ne day dal bépp jullit te ñu ngi ñaan bu muy gaaw a di dal jullit ñi mu amoon dëj dem ca gëmbalëb bëgg région de Kaffrine tax mu dagal lépp ne day dellu si mottali ñi nga xam ne nii matale wuñ woon góor dafa neex a àndal kon looloo tax ñu jógee Lour jógee fa mu ne directement ñu romb Kaffrine mu ne day ñëw ci daam kon lépp lu daam gore woon bëgg jëmm ji président delloo na ko ba mat sëkk yow yaa wax sànq ne Barthélémy Dias da nga ko bëgg xam naa ci dara ndax loolu luy dem ci moom du ma ump waaye Barthélémy Dias mu jigéen a ngi nii toog kii mooy premier adjoint Barthélémy Dias daam am nga loo xam ne ci délégation bi maire Dieuppeul yow rek la ñëwal mu ngi nii toog maire Grand Yoff a ngi noonu toog sa wet maire Dakar a ngi nii maire honoraire a ngi nii président de la république a ngi nii bàyyi ma def président mu may xool naan ma bàyyil voilà le président de la république na ko ñëpp jàkk ni xool ko te bu ko kenn piis la sëñ Abdoulaye waxoon
kon nañ ko xool xam ni kii ni kab bi weexee mbub mi weexee ko noonu la xol bi weexee tàll du ma terminer di gërëm waa Mbëlëb di gërëm Modou Mbaye président xale bi taxawoon fii Modou Mbaye di animé Kaffrine la ñu dëkk ba alxames yi ngeen xam ne lépp dëgg la kuy fekki ay nit ñuy organiser ba kooku war a organiser nga xam ne lépp dëgg la Modou na nga waaj lii da ngaa mosal daam alxames danga may ñamali kon ñu ngi koy gërëm di ko sant lii mënul ñàkk ci politique communication la sensibilisation information ak lii mënut a ñàkk kon Modou ñu ngi lay gërëm di la sant di wax témoignage yi nga wax fii ñun ay Kaffrinois lañ ay Saalum lañ duñ wax lu ñu gëmul kii toppuñ ko ngir politique suñu baay la suñu wayjur la su bàyyee tey politique rek ma ba suy bàyyi may bàyyi man xajuma ci kenn xajuma ci gannaaw kenn bu ko neexee saaga bu ko neexee dóor suma papa la man dama koy jàppale rek suy bàyyi ma bàyyi maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant yéen waa Mbëlëb yëpp di gërëm sa soxna bu baax daam dama doon bañ a gudd na waaye maa ngi leen di jéggalu jërë ngeen jëf. wax nga dëgg Djibi Mbaye da nga wane de déglul ma waxal la li sëñ bi seexal ci waa Ngayeen te lima lim sax du tax ma jeexal sëñ Aline Gueye sëñ Baye ka seexal sëñ Ablaye Gueye Ndar sëñ Touba ka seexal moo ni ko lam yëpp du misru Moustapha Mouhamadi siran wa jaxra fi baraaya sarmati مدلنا الإسلام والكفر معه وبيئة نسيء لكل سماء حكمته عن الخيوب وهي صعبت والسواء سبحان كون المصطفى رئيسا أتى قد فللو الرؤوسا هو النبي هو الرسول هو خليل ودليل الأبار بما داني الواي باكي قلم نغن باكي بلم نغن دف ماني xanaa Baye Galaye ñëwul ci dëkk bi kuy Baye Galaye mooy ki ñuy wooyee borom réew mi xanaa ñëwul mbalam dégg naa ka fan yi mi ngi woon ci diwaan bi naan ay tali yu mu defar ak hôpital yu mu taw xanaa mbalam bokkul ci Sénégal bi ñuy ñëw ci yoon wi léegi dama ni Baye Galaye xanaa ñëwul mbalam waaye bi ñu agsee fekk nañ fi ñu teeru daan yal na yàlla fay la Modou Ndiogu yal na yàlla fay la Ganaar seen ànd bi ne dëgër na sax ndax ki ngeen àndal mooy neex a àndal kii ñu wax Khalifa Ababacar Sall moom mooy neex a àndal ma wax leen tuuti ci ay jikkoom rek jëm la joo xam ni sëñ Babacar moo ko jël ci boppam tudde ko te ku sëñ Babacar jël tudde la boppam war nañu am ci yow yaakaar jamonoy dem di dem ba xalifa bi tudd sëñ Babacar kon moom bu tuddee sëñ Babacar di ko coow war naa mën a gañe mbooleem ñiy laaj réew mi ñëpp moo ci dàq tur mbooleem ñiy laaj réew mi yëpp moo ci gën a yéwén tur mbooleem ñiy laaj réew mi yëpp moo ci gën a barkeel tur sëñ Babacar yàlla nga barkeel nem ceebo le 25 février yàlla na nga jël ndam li ndax am nañ ci yow yaakaar wax nañ ko laata may ñëw ku yaru la ku tabe la ku jilite la ku maandu la ku am kerse la ku bari yërmande la kenn du dégg Khalifa Sall la ma wax wala la ma def ku yaru rek sëñ Sidi Mokhtar yal na yàlla yeesal yërmande ci kawam moo ko bëggaloon boppam def ko doomu boppam mu jóge fi sëñ Mountakha Bassirou bu koy gisul sax da koy laajte kii moo jar a àndal
xam-xam bi ci moom yar gi ci moom tab gi ci moom ak yërmande gi ci moom moo tax bu mu nekkee meeru Ndakaaru mu soppi Ndakaaru ba Ndakaaru mel ni Paris li Senghor doon wax l'an 2000 Dakar sera comme Paris même defoon na ko mu mel ni Paris xale yi ndaw yi daan jàng école moo leen tàmbaloon meew ba ñu leen di jàngal sax di xëccoog ñoom mbuusu meew yi mooy programme bi ñuy wax lait à l'école mu gis ne xale yi dañuy tawat bu ñuy jàngi di tardé mu indi santé à l'école mu gis ni béréb bi tumuranke na ci gàncax mu indi l'école verte mu gis ni jigéen ñi ak ndaw ñi sonn nañu lool mu indi programme bu ñuy wax PAFSEP le programme d'appui aux familles en situation d'extrême pauvreté dimbali askan wi jàppale askan wi ci moom la jigéen xamee ndimbal ak jàppale ci moom la secours yi yokku ci moom la ñu daawul tabaski mës a taxaw di tabaski Khalifa Sall yàlla nga barkeel lii ngay wut yàlla na ko yàlla jox boo gisee ñu di ko topp nag naam tur wi am na solo waaye jikko ji ndax ki ñu yàlla wan muy rasulillahi yàlla ci jikko la ko tagge dafa ni ko wa innaka la ala xuluqin azim waaye yow sa jikko rafet na sa loxo set na sa yërmande bari na mbalab ñàkku leen tali rek li ngeen ñàkk bari na ana ndox mi ñuy liggéeyee ana ndox mi am na ay jamono dama daan ñëw ba ci boor yi bu ñu toggaan mbaxalu Saalum da nga naan mbaxalu Saalum rek a neex waaye léegi bu ñu toggee mbaxalu Saalum wuute naan mbaxalu Saalum démb yi lu tax da ngay bay bëgg a dee bor topp la bu ñu ñëwee naan dañuy jënd sa gerte nga ne duma leen ko jaay indien yi lay jaay sama gerte waaye booy jaayee sa gerte ba noppi naam daa ci am koppar waaye boo bëggee mbaxalu Saalum lan nga koy mbaxale boo bëggee def cere loo koy cere boo bëggee def dëxin bopp loo koy dëxine yaa jaay sa gerte ngir dem jëndiwaat gerte wala jëndi dawlin ngir mën a yor sa njaboot donc mbay mi tumuranke na ci réew mi ku ñëw ci dëkk bi xam ne ay mag a ngi fi waaye ay ndaw a ngi fi mooy ay xale lu góor ay xale yu jigéen ñu am jom bugguñu dugg ci mbëkk mi bugguñu doon fenn dañu bëgg dëkk ci dëkk bi tekki ci dëkk bi màgge ci dëkk bi liggéey ci dëkk bi defar dëkk bi ndax dëkk ci dëkk bi defar dëkk bee ko gën moo tax sama waa ji bu ngeen ko falee ba mu doon président ndox mi dana ñëw bu ngeen ko falee ba mu doon président tali bi dana ñëw bu ngeen ko falee ba mu doon président mbaxalu Saalum dana ñëw bu ngeen ko falee ba mu doon président dëxin bëpp dana ñëw kii moo jara àndal kii moo jara woteel coow li gars yi amul baag la am nga baag am nga robinet xel doxalal Khalifa Ababacar Sall jërëjëf merci beaucoup jërë ngeen baal leen ma nag baat bi dafa commencé dem mais dama kontaan waaw defaataan écharpe bi parce que yow nag il faut que ñu bànde la di nga doon maire Mbalam incha allah kii lu tax ma téye ko kii mooy Cheikh Gueye moom mooy maire Dieuppeul Derklé 2009 ba léegi ñoo ànd di xeex ñoo jëlee ndoo maire Dakar biñ ma defee maire Dakar moom moo doon premier adjoint au maire de Dakar léegi maire Dieuppeul Derklé la su ngeen di wut góor ak ko tabe mi ngi nii te yëngalu leen de parce que waxul tey dafa yiw mais ku baax ngeen yi dama bëggoon seede loolu li mu wax dëgg la te moom comme waa taxawu yëpp àndu gor la àndu nawle la moom du parti socialiste du socialiste du PS moom LDMPT la bokk mais taxawu loolu la
ñun ñëpp dañu am fu ñu jógee am lu ñu gëm bokk donc daam maa ngi nuyu waa Mbëlëm di jéggalu bu baax ci li xewoon la dernière fois di tardé ñëwuñu sax ñoo ngi koy baalu parce que nag sa moroomu nawle su bàyyee léppam ñëw bëgg la teral soo ñëwul ameel nga ko bor donc yéen a ñu gën a gore et niñ leen mën a faye loolu mooy 2024 ñu gagné ñëw defar Mbëlëm incha allah may nuyu mag ñi du nuyu ki non dañuy gagné incha allah non dafa wóor Khalifa Sall président de la République lu wóor la incha allah may nuyu mag ñi borom dëkk bi imaam yi góor ñi jigéen ñi ak ñi fi ñëw ñëpp di jéggalu ci yéex a ñëw bi ñun moom ñu ngi jéggalu rek tey ñëwoon keroog guddee nañ parce que effectivement depuis 18 heures daama ngi woote Modou Ndiogou sama doom la du ma wax ci moom tey danaa fa mais damay wax rek ni ñu ngi jéggalu ci loolu li tax ñu sawar fee ñëw nag ni ma gisee ngeen taxawe ak ni ma gisee ngeen di doxale ak ni ma gisee spectre bi looloo dal xel gis nga dëkk su ay ndaw rek nekkee fa yor ko gëm seen bopp xam seen bopp su la neexee am yaakaar parce que nag Sénégal gars yi dañ naan jeunesse avenir non jeunesse bi dootul avenir mooy présent le présent là du Sénégal ce sont les jeunes ku bëgg a defar Sénégal ren da ngay defaral xale yi soo defarul xale yi defar jigéen ñi defaroo Sénégal donc loolu li wóor may kontaan nag ci daam parce que daam nag garmi la gor la ngenaar nag waroon ñëw toog fi mais defe naa dafa daw kaay fi suñu chance fii mooy ay xale rek fi nekk ay xale rek ñoo fi nekkal taxawu ci Kaffrine c'est-à-dire seen morom ma di leen wax une chose ni fii ñu jëm bu leen ko ragal parce que ñii ñu àndal di dem par force dañuy liggéeyal seen dëkk parce que amuñu lu dul seen dëkk gëmuñu lu dul seen waa dëkk bëgguñu lu dul seen dëkk te loolu mooy taxaw dama ne nit ñi sonn nañ wax ngeen dëgg nit ñi mer nañu ils ont raison que les gens se battent c'est juste et normal mais ñu war liggéeyal nit ñi c'est un impératif et c'est une urgence gis nga nit ñi wax ñi dafa doy li ñuy xaar ci ñun mooy ñu jëfe daañu jëfe nag ak yéen jëfe ngir yéen pour yéen mais il faut ngeen fal ñu da ngeen ñuy fal xam naa ne man yow laa faral xam naa ne man yow laa jëlee man xam woon ni Dame est un grand danseur en tout cas wax ji guddi na te da ngeen di demaat liggéeyi suba mais vraiment dama bëggoon gërëm leen bu baax rek wax leen ni fii ñu jëm ñun ñooy ànd demandoo ko parce que yoon bi ñu jëm mooy nu ñuy liggéeyee dëkk bi da ngeen wax commune ma ne Dame damay xaar ba mu doon maire ma fii soog a joxe milliard bi ma diggaate waaw. kon du yàgg dara nga jox ko. du yàgg dara nga jox ko. du yàgg dara nga jox ko. ban ma téye ko ba mu ñëw de. moo gën a wóor nag. kii moo ko jox tey bu baax ñun la jël lii maa la ko wax tey. da ngaa jël wala yow yow. ban nag sawar naa ci. bu subaa ñu séddoo ko. suñu bëggee def. en tout cas merci beaucoup je vous remercie. nit ci bopp yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience
moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nite jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéen